xamee ni xam nañ nu murid saalix di mel melokaan bi nga xam ne moom la sëñ bi ni ku ni mel doon ko léegi nag daf ni mboolem ñi ni maay seen sëriñ dama leen a séddale ñeenti xaaj. sëñ Abdul Xuddus radiyallahu taala anhu bu ko masaan di nettali danaan ab seetu la ko xool ku déglu rek xam boo ci nekk waaw ku déglu rek xam boo ci nekk bi njëkk nag moo gën bi ci topp moo tane bi ci toppaat xaw naa tane bi mujj moo yées. loolu tax mu ni ab seetu la boo xoolee seetul da ngay xam bi nga ci bokk seetu bi nag lim lay jariñ mooy soo xoolee ne ci bi gën nga sant yàlla te gën cee sax su yàlla dogalee mu xool ne ci bi gënul nag mu jéem a bàyyi ba gënul gannaaw dégg na bi gën mu jéem cee ñëw. sëñ bi dani fa jamiul mutaalliqina bi ala arbaati aqsaamin mboolem ñi aju ci man def naa leen ñeenti xaaj. fal mutaalliquuna biya ma alxidmati wal ibadati yadxuluuna aljannata wala yarawna alxisaaba fi dunia wal axirati. fal mutaxalliqoona biya ñi aju ci man di ma liggéeyal di jaamu yàlla nee na ñooñu dañuy texe adduna ak alaxira te duñ gis isaabu adduna duñ gis isaabu alaxira mooy fal mutaalliqoona biya ma al ibadati wal xidmati ma al ibadati wal xidmati yadxuluuna aljannata wala yarawna alxisaaba fi dunia wal axirati booboo gën mu ni wal mutaalliquuna biya ma alxidmati bila ibadatin laa yadxuluuna aljannata illa ba'da alxisaabi fi dunia waaw nee na ñi wax ni maay seen sëriñ ñu ni xamuñu jaamu yàlla ak yu ñuy santaane yëpp seen yoon néew ci ñoom daal li ñu xam mooy liggéey rek waaye jaamu yàlla yi doonte la sëñ bee ko santaane bëgg ñu doog ci def ko te mu digle ko it nun moom sëñ bi rek dañuy liggéey rek mu ni ñooñu ku may liggéeyal du dem sawara waaye àjjana lu taq du ca dem te raxasub yàlla ci àdduna nag mooy isaab moo tax mu ni laa yadxuluuna aljannata du ñu dugg àjjana mukk illa ba'dal xisaabi fi dunya ci lu dul gannaaw buñu leen isaabee ci àdduna muy ñaar mu ni wal mutaalliquuna biya ma al ibadati bila xidmati am nañu ne maay seen sëriñ waaye ñoom nee ñu jàng téere yi bu leen digalee julli ñu def bu diglee woor ñu def waaye xamuñu liggéeyal nit sa moroomum nit xamuñu defal ko dara ak di ko nekkal ci naajo muy necc kel ga ak yu demee noonu ñoom xamuñu ko nga xam ne kon daal dañoo mel ne dañuy dund sariya bi ci sëriñ bi rek ba noppi nag turu sëriñ ñu naan mooy sama sëriñ mu ni ñooñu ala kasibin xafiyin ci fen wu nëbbu la ñu nekk bu ëllëgee ñu xam ne jotewuñu man dara ku bëgg nit defal ko dara amul benn sikki saaka nit moom ku ko bëgg defal ko dara gars yi bu ñu bëggee soxna sax lu mu leen laaj ñu def ko muy ñeenteel bi mooy wal mutaalliquuna biya bila ibadatin wala xidmatin ñooñu moom ñoo ci gën a doy waar wal mutaalliquuna biya bila ibadatin wala xidmatin ñi ni man maay seen sëriñ te jaamuñu yàlla liggéeyaluñu ma te fuñ toll rek naan sëñ Tuubaa sama sëriñ nee na ñooñu ala kasibin xafiyin ñi ngi ci ala awdahil kasibi waaw kay kii jaamu yàlla te du defal sëñ bi dara moo na ci ala kasibin xafiyin fen wu nëbb waaye ki jaamuwul yàlla liggéeyalul sëñ bi moom ala awdahil kasibi ñooñu ña nga ci fen wa gën a weex fen wa gën a leer ca lañ nekk jotiwuñu man dara tey jotiwuñu man dara ëllëg mu ni wa amara bi tabliixi salika ila jamii l muridina sawaun kaana yafaluhu am laa yafaluhu digal na nag ñu joxe ndigal loolu jotal ko ci mboolem taalibey murid yi yow mi koy jotal ak a joxe nag sa yoon niwul ci daañ ko def wala duñ ko def man li ma la digal def ko rek muy xamle ko te defe naa ni yàgg nañoo wax waaye bariwul lu ñuy dégg ñu wax jumla boobu te war nañ ko wax gannaaw sëñ bi dañ koy jotal murid yi moo tax ma ni war nañ ko ci boobu. incha allah bëgg naa sax sëñ Assane ñu baamuwaat tomb yi ci wolof mu gën a leer kon da nga ne séddale na murid yi ci ñeenti xaaj bu njëkk bi nga ne mooy ñeenti xaaj nga wax bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di ko liggéeyal ñooñu nga ne lu mu ca wax ci. yadxuluuna aljannata danañ dugg wala yarawna alxisaaba ci wolof. waaw ci wolof danañ tàbbi àjjana te duñ gis isaabu àdduna duñu gis isaabu àllaaxira. ñaareelu kuréel bi. waaw mooy ñi nga xam ne kon dañ koy liggéeyal te duñ jaamu yàlla. waaw nga ne ñooñu moom mu ni ñooñu du ñu dem sawara waaye nag àjjana lu takk du ca dem. kon
du ñu dugg àjjana lu dul gannaaw buñ leen isaabee ci àdduna ba raxas leen ñetteelu bi nga ne mooy ñi jaamu yàlla duñ ko liggéeyal waaw te dañuy woote woo ci moom la te dañuy woote woon mooy seen sëriñ waaw mu ni ñooñu moom fen wu nëbbu la nëbbu ndax sëriñ giñ ma tuddee dañ koy nëbbu ndax ku bëgg nit defal ko dara te defaluñ ma dara dëgg ñi nekk ci fen wu leer wi nag mooy ñi nga xam ne liggéeyaluñ ko jaamu yàlla loolu yaakaar naa loolu ni nga ko waxee seetu la mbokk yi dinañ ci bàyyi xel bu baax kon ku ko dégg rek da nga xam bi nga ci bokk bu dee bi gën nag santal yàlla te ñaan mu sax bu dee nag ca yëgënul la nga bàyyi ko fi te ñëw ci bi gën mooy bu njëkk bi di jaamu yàlla di ko liggéeyal